بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، ورضي الله عن بقية السلف قدوة الخلف فخر الدين والوطن مولانا العبد الخليل أحمد بن محمد بن حبيب الله. بوكو جلدي بوكو تالبي بوكو ريمي ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigal Cheikh Mohamadou Moutakha al khalifatu al'am li tariqati al mouridiya hafidhahu llahu taala wa rahahu wa ayyadahu wa zada min nasrihi. Mu jëme ko ci mboolem bokk jurit yëpp ak bokk talibe mourid yi nga xam ne ñoom la sëñe digal sëñ leena tere. Jëme ko ci mboolem bokk juriteem yëpp mimman yaqbalu nasihata min akhihi muslim, ndax ku ne xam ne ne Serigne Touba lépp lu mos di wax ñëpp la koy boole. Jëme ko nag ci ñu bokk réew mi nga xam ne dëkkandoo moo ko booleeg ñoom. Serigne bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di ndokkee ñëpp ci weeru tëdd wi, di weer wi nga xam ne mooy weeru koor, di ñaan suñu borom lim ci digle ci ak jaamu yàlla yàlla ko nangu li nga xam ne wattandiku doon la ko jiitam ci weer wii. Ndax dégg ngeen ci xadis ba la mu wax, ndax weer koor dafa bokk ci farata yi. Yaa yuhal lisina ma kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lisina min qablikum laallakum tattaqun. Waaye dégg ngeen ci xadis bu mu wax ne man lam yadax xawla zuhuri wala abala bi falaysa lillahi xaajatun fi an yadaca taamahu wa sharabu. Nee na képp koo xam ne danga woor te say cër wóor bayyi waxi caaxaan ak jëf ju nen, yàlla suñu borom ëmmu soxla ci bàyyi gi ngay lekk ak bàyyi gi ngay bàyyi naan. Kon yàlla nañu suñu borom dimbale ba weer wi ñu màngo ko ni ko yàlla digle. Kon Serigne bi nee na mi ngi ci ndokkeel bokki juritam yëpp ñi nga xam ne ñoo la bokkal islam ji, di ci ndokkeel ñi nga xam ne ñoo la bokkal yoonu murid tam ne tamuy seen kilifa, di ñaan itam suñ borom nangu ñu ko ci barke Serigne Touba. Di dellu si waat nag ci ay kaddu yoo xam ne Serigne bi dafa waxoon ne nañ ko jëme ci ñëpp. Kaddu yi ak ñaar rek la, benn bi mooy fàttali, bi ci des mooy jotali ak cant. Fàttali gi nag mi ngi ko jëme ci bokk talib bi ak bokk jur yi ak ñoom bokk réew mi. Ndax xam na ne Serigne Touba dafa waxoon ne ki war a digle war a tere ak noppam lu ne mën na ci ak juddoo. Kon moom fi mu toog xam na ne lépp loo xam ne war na ko wax rek bu doxalee boppam ba yëg ne responsabilité am laaj na mu wax ca, du ca tàggu kenn, lam ci war a wax dana ko ci wax. Ne ko kilifa bu jëkkee daa defe digli ak tere gi rek kóonoo mahal xaqi maama kallafakumul am rek fa la koy teg. Mooy li mu war a digle ak sañ ko tere ne ko kilifa bi daa defe rek, mooy wax li mu war a wax nit ñi buñ ko déggee jëfe ko mu jariñ leen, buñ ko déggul ñàkkuñ ko jëfe rek boobaa moom wàcc. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ko boole digge ma njaboru Serigne Touba gi. Kon mi ngi fàttali ci réew mi xam ne fan yii xew-xew yi bari na lool, rawatina bakkan yi ci rottu. Loolu nag nee na la ci jëkk ci lim ci fàttali mooy delluwaat ci suñu borom ngir xam ne bakkanu doomu aadama dafa dis. Danaa ci leeral li tax mu wax loolu. Kon li nga xam ne mooy ngànnaayu julit mooy ñaan. Nee na mi ngi koy sàkku ci adduna sépp, lu waay man ci ñaan dellu ci sa borom. Ndax am na ci yoo xam ne nattu la, te nattu saa soo ko déggee rek yaa ko teg sa bopp. Wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum. Kon la ci jëkk mooy tuub dellu ci suñu borom ngir nattu yi mën a jeex, ngir xam ne bakkan yu rot bokk na ci natt yi nga xam ne suñu borom waxoon ne danaa leen ko teg. Wala nabluwanakum bi cheyin min al xawfi wal juuci wa naqsin
من الأموال والأنفس والثمرات وبصر الصابرين ونقص من الأموال والأنفس كون خام ген باكن يورال بوكنا سي ناتو يي سون بروم دي واتي سي مو نيك بارا سي بير لول نك ñu xamne bakkan doomu adama dafa dis ndax alquran motax da ci gal lu reey reey kep ko xamne ray nga bakkan doomu adama te teyoko deye dala ci war deye ji nak temer gilem le doon budé gor budé jigen nga joxe juroom fukki gilem te lolou ngir l'islam disal gum ko disal motax galu ko rek ki nga xamne moko reey te teyoko waye ak njabotam faaw ñu tan ci lu joom ñaar fukki nit ngir ñu genné dée ja moy li ngeen tuddé indemnité légui tay kon loolu lu diis la ci suñu borom té loolu moy ki nga xamné teyuko ki nga xamné dafa ray bakkan do baa tay ko nak koku mom ben atté ba suñu borom wax moy wama yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaahu jahannam kep ko ray bakkanu jil tay ko koku sawra kep la suñu borom waxna fa la wara dekk kon bakkanu du ma adam lu dis la xam dis gi mu dis nak motax mu ne man qatal nafsan bi khayrin nafsin aw fasadin fil ardi fa kanama qatal nas jami'an ku ray ben bakkan rek atab da nga fagaagal xel yu ci aduna sepp ndax bakkan yep mo composition nek aduna kon ben bakkan bo ci ray rek menen atab rek ñep non la ko suñu borom disé rek kon nak loolu ñep war nañu baye xel ci lepp lo xane mën nako jur wala lu wara andi fitni joy ba tax bakkan yi mëna faatu nit ñi gën ci baye xel ta xamne lu dis la ci suñu borom te mën na gëna juraat ay fitna yo xamne kenn xamul fu mu yagg motax bo démé ci atay sax dañuy wax li ñi tuddi al kulliyatul khamsa wal ad-daruriyatul khamsa moy atay boko na xol jurom yi ci gëna yi nga xane moko tënk bokoy sét yépp likoy ar lolou dara jittuko ci ndax atay yi ko tënk jurom yoy kon jurom yi nga xane mo tënk atay yi nga xamné mom liñ tënk la ci bokoy sét yépp ci lolou lay déllu ndax bo xolé bakkanu doomu adama muy jëmam bo gisé alquran lim ci santane wax na ku ray dañ la wara ray kon walakum fil qisas hayatun dañuy wax ne niko borom xam xam fi re moy kum woor ne bo ray ñu ray la do ray kon yow mi ray da nga muccu ki ray da na muccu ba ci res moy dinem bo xolé diné jihad li tax fi ko l'islam di santane moy ngir nga défendre sa bop wala ñu attaquer sa diiné kon lolu boko sété atté bobu itam kon day gissat disay bi ba ja tol doli kuat moy alalam bo gissé l'islam santané wasarikhu wasarikhatu faqtahu aydihuma jasad bima kasabana kalam motax mu santané ku sacc ñu dag sa loxo ngir lolou tam bëgg ko ara tax ba ci res moy askanam bo gisé mu téré ndialo ngir bëgg ñu samanté askan yi lolou bokku ni ci li nga xamné l'islam dako disal kon lolou nañ xamné l'islam lu dis la ci mom bakkar doom adama mo tax serigne bi néne mi ngi fatali lolou julli di ko fatali talibi na ci ñepp baye xel lepp lo xamne mën na andi bakkan bu faatu wala mu andi fitna rek nit ñi lañ koy watane ku baax baax ta xamne ku ko def ku ne sa bop ko defal kep ko xamne samuntu lolé tam bakkar ba suñ doon lam digé won dara mënu ko dindi kon serigne bi neen mi ngi koy fatali ñepp di ñaan itam nak ñepp gëna bayyi xel ci loolu lepp lu mëna andi fitna rek ñu watandiko ta xam bakkar doomu adama disay bi ak li ci nekk neena kon loolu mi ngi wax ñepp lu way man ci delu su borom jéggulu ngir bakkar yi ma wañiko
délu sombor sa borom ngir yermane yalla mëna wacc waye tam lepp lu way mëna génné ci sarax ndax sarax kat bala sarax bokku na ci dikoy teggi kon li yunfiq suzaati min sa'atihi wa man qadira 'alayhi rizquhu falyunfiq ma ataahu Allah kon lolu sëriñ bi neen lolu lay fatli ñepp ñu bayiko xel di len ci ñaax di len ci soñu ñi nga xamné tam ñoñu ci sen loxol nek ñoñu tam ñu gëna def yité ci xexé ba di sammu nit ñi di len ar ndax loolu tam ñom la war nit ñi nga xamné tam ñone ci sen biir te mënu ñu atteindre sen bop ba tax suñu borom wacce ci kaw suuf ñu len di lijeenté ndax nako Serigne Touba waxon rek yalla wacce wut ay malaika wala ay jinné ñu wacce ci kaw suuf ngir lijeenté nit ñi kon day doom adam la fi baye kon ñi nga xamné ñom la lo responsable nek sen loxo yit nañu bayyi xel lolu fexé ba gëna ar ni gën léna sammu nit ñi tam nañ xamné doomu adam mënta atté bofum faw ay dañ leen di lijeenti kon lu ci nit jotété ak nit mbarem fa nga xamné mo lay wara atté ñu lijeenté ko fa wa buñ ko jéewu lijeenti seen biir ndax lolu bokku na ci li yok bakkan yu bari kon lolu moy li jekk ci li nga xamné sëri bi néwona mi ngi koy fatali ñëpp ba ca desaté moy accent gum jëmi ci mbolem jaburuk Serigne Touba gi ndax néna xamna né bi fi Cheikh Sidi Moustar bayiko ba ndëgëni bayiwona fi ay santiy reuy muy Jumaay Touba ji ak ligéyam ba li ci Dakaru mom ci bop mi tam ngir xamné lépp lo xamné talibi am nañ ci dogor Serigne Touba dé len ci fexé mo sombor somburi muy université bi yegg na ni nak bam ko tambalé ba ngeene nit ñi ñi ci def luñu mën ak luñu ci mënut ba wessu na sax fam ko sento won kon la kilifa mu tedd ga Cheikh Salim Mbake da wax rek ne joxe bi dafa jitu laaj bi neena mi ngi sante ñi nga xamne ñoo jëbru Serigne Touba di sante mbolé mi Cheikh yi nga xamne kenn ku ci ne la nga yor Serigne Touba ko jox yegg na ni nak bi mu wote liggéey Serigne Touba ñepp bayi nañ seen yitté dem ci liggéey Serigne Touba loolu la kon néna Serigne Touba mi nga xamné motax ngeen koy jëf néna mi ngi leen ci ñaanal mu nongul nañ jëf ji té lu ngeen ci jëf rek ngeen day ci tawfiix ngeerawum diko jéxalé nak lo xamné ay fatali rek la ndax fandi ñambari bari na lool ci talibé ak ci ñi nga xamné dañoo bëgg lu baax di wax né ci radio ak télévision yi dañ ci génné ay wax yu bari yo xamné dé saboti diiné am ci yo xamné dé saboti yoru mourid nga xamné buñ tuddu sen tour tam ñepp xam nañ né loolo ko tax juk loolu nak moy wax jo fatali won fa diar rek nañ xamné pass passu doom adam nit du ko foyé ndax lo xamné tay waxuma sëriñ bi di ci yëkëti kaddoom waye mel mbolo kep buñ taxawon juk fe mën na jur fitné ci réew wala mu andi désordre loolu nit ñi war nañ ko waté ndugo ta xamné yoy yépp bokku na ci yi nga xamné sétane da koy jax jax xol nit ñi ngir di jëma yaq seen possef ta possefu doom adam suñu borom koy sammu ndax inna ibadi laysa laka alayhim sultan ñi nga xamné sétane mënu ñu am ci mënta am ci ñoom aw yoon ñoña jëma yaq seen possef doomu adama tuut na ci jëm ko def kon ñi koy def itam nañ xamne naqare nit ñi lool ta naqar bi kat bu dee bu continue ñi ko wara safar dañ ko safara ta bu dee ba di ko safara it dana àgg foo xam dugal kenn kon loolu itam nit ñi war nañ koy bàyyi xel bu baax te xam ne bu fekkee lu baax lañ bëgg wala ñu bëgg yee nit ñi it war naa am feneen fi ñu ko mën a jëme wala feneen fi ñu ko war a waxee waaye loo xam ne boo ko waxee jubloo ci dara du ma jéem a yàq poussefu nit wala ngay saboté ay nit loolu koo dëkkal te respecté ko sax te gëmoo ko ndax Seigne Abdoulaye Hadj daa wax ne ku la yaakaar ku ne sam ndawle waaye nag xuriyatu taabir li ngeen tuddee liberté mooy wax sa xalaat wax sa xalaat kat tekkiwut ne lu ne ci sam xel la nga wax ko ndax kenn ku ci ne yaa nga wax xalaat boo xam ne bu doon sa jëm wala sa wayjur wala ku la jege doo ko wax wala sab xarit kon nag boo fekkee lay ñëpp bokk muy positif bu dëgër boo xam ne wax ji sax mënu caa jeexital waaye nag
jamm li ko meuna andi moy kenn ku ci ne la la war sa digge sa morom nga samante ko ci ak ak wormal ko waye nak bu fekente ne da nga wormal sa bop nungu ko lu tuddu bu na po beutu ko nya nga xane woren duñ say nawale duñ say morom lu la neex xep len lor bu yagge bu fa jamm jekke du fa muju kon lo tam ñing ci bayile xel ñi nga xamne yeen ñi nga xamne loolu ci seen loxol la jaar yeen tam ngeen ci baye xel ndax amna ci lo xamne bu ko nit ëndé jëmé ko ci yow mu wolandi ak yaqar té amu ñariñ loolu boko jallalé itam yeen yaar yeen yow faté té injaakum fashrun bina bayn fatabayyaru alquran dafa wax né buñ la joxé ben information nang ko vérifier ba xam ndax liñ la wax dëgg dem dit ndax lam ci bañ fatabe an tusibu khawun bi jahala fatusbu ala ma fa'atun nadimin moy bagn nga joxe ben information bo de ba ci mujjé nga xam lañ la waxon yor lolou doomu adama war nako samonté ci digëm ak borom way war nako samonté digëm ak ay nawlé doomu adama ngi len nuyu ba len sant assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.